monsieur le maire, vous avez la parole. Merci beaucoup. mbokki Ziguinchor ñu ngi leen di nuyu kilifa yi fi teew yépp di commencer sama wax ci loo xam ne bëggoon naa ñu def ko avant de démarrer mooy suñu kilifa bu mag nitu yàlla di Chérif Hatab Aïdara bu Daaru Xayri nga xam ne yàlla moom na ko démb wala barki démb ñun ñëpp ñu bokk ñaanal ko yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko teg ci di nuyu suñu gan yëpp ndax gan dafa am solo ki nga xam ne boo xewlee dara day bàyyi yitteem yépp mën a jóge fu sore pour ñëw wuyu si la kooku amoo fayam Ziguinchor nag dafa am lu ñu am loo xam ne defe naa waa Ziguinchor nattaguñu ko mooy saa yi ñu xewle man bañ naa ba duma invité kenn ndax bëgguma sonal nit ñi mais buñ nee Ziguinchor moo xewle buñ nee le maire Ousmane Sonko moo woote nit ñi fu ne la ñuy jógee ci Sénégal fii ci ndaje bi am na ñoo xam ne Kaolack la ñu jóge am na ñoo xam ne Touba Mbacké lañ jóge am na ñoo xam ne Porokhane lañ jóge am na ñu jóge ba Saint-Louis am na ñu jóge fu nekk ak feneen waxuma nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jógee Dakar te ñoom ñëpp ñi ngi fii ci jotaay loolu nag ñu ngi leen di wax merci au nom de tout Ziguinchor, au nom de toute la population ziguinchoroise on vous dit merci. am na ñoo xam ne ñëw nañu yemuñu ci ñëw rek yegg si nañu démb tard dans la soirée mais tey le matin ñu ngi woon gare routière ci set setal te ils sont pas des Ziguinchorois kon loolu rëy pour Ziguinchor ñuy remercier kilifa yi fi teew yépp ay kilifa diine ngi fi ay kilifa aada ngi fi ay mag a ngi fi toog depuis ci suba ay jigéen di remercier également ñi nga xam ne dañoo am titre ma jiital ci les honorables députés qui ont été récemment élus te fii députés yu bëri ñëw nañ ñoo xam ne c'est pas des députés du département de Ziguinchor ñu leen di remercier ci seen déplacement teg ci les maires de commune ñoom it ñi ñëw bëri na trop madame Maymouna Dieye wax na ci seen tour waaye ñeneen ak ñeneen ngi fi madame Khadija Mahécor Diouf mi ngi fi waaye bëri na ñoo xam ne ñi ngi jógee Kolda Sédhiou man sax xaw ma ko woon ci léegi laay doog a yëg ni ñi ngi fii ci biir tant bi donc à tous ces maires là nous vous disons merci au nom de Ziguinchor et vous demandons de porter nos salutations à vos communes respectives. De remercier également monsieur le maire Barthélémy Diaz. Il devait être avec nous aujourd'hui et il voulait forcer pour ñëw man maa ko ne du ma la bàyyi nga ñëw parce qu'au moment où je vous parle il est en route pour l'aéroport parce qu'il devait sortir du pays par un vol de cette nuit mais dafa bëggoon forcer pour ñëw ce matin et repartir par le vol de 17 heures ce qui était trop serré ma ne ko yéene bi egsi na tout Ziguinchor est content nous te libérons pour nga dem à ta mission. Mais il nous a envoyé des adjoints au maire, madame Lodien Ngifi, mais surtout il nous a envoyé également madame Aminata Diop nga xam ne tey c'est l'une des spécialistes les plus en vue ci question économie sociale et solidaire parce que vous savez que
ba fi may wax nii la ville de Dakar est la seule commune parmi les 550 et quelques du Sénégal qui fait réellement de l'économie sociale et solidaire. Nous avions souhaité, dans le programme qu'on avait présenté à Ziguinchor, j'avais inscrit l'économie sociale et solidaire pour que Ziguinchor soit la deuxième ville qui lance l'économie sociale et solidaire, mais qui veut faire beaucoup plus et beaucoup mieux que Dakar, j'y reviendrai. Mais pour respecter la chronologie journée bi, je vais commencer par le commencement. Moi, en tant que maire de la ville, accorder sama satisfaction wax ni kontaan naa trop ci ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk ci service civique communal. am na ay mag yu leen di encadré waaye ñi porté liggéey bi dëgg c'est les jeunes ou certains jeunes de Ziguinchor. jeunes yooyu moo wax leen ni seen maire seen conseil municipal mais toute la population de Ziguinchor est très contente de vous. wax ngeen ko seen liggéey yombalal na lu bari ba tey Ziguinchor ni fi ndox mi doon amee ay problème ci nawet. Tout le monde sait que nous sommes dans la région la plus pluvieuse ou l'une des plus pluvieuses du Sénégal. Ziguinchor fait plus de 2000 millimètres cubes ci année bi, là où le reste du Sénégal, su ma juumul seen moyenne du dépasser 500 millimètres cubes. te pourtant dégguñu fi inondation dégguñu fi canal bu bloqué ndox mi jàll na ni mu war a jàllee et c'est grâce à cet engagement volontaire de ces jeunes. Je veux dire à Ziguinchor que ces jeunes ont fait économiser à la ville plus de 60 millions parce que chaque année la commune de daan joxe des marchés pour le curage des caniveaux chaque année te yàlla xam na ni les caniveaux n'étaient pas correctement curés. Cette année ces jeunes là ndox lañ leen jëndal utal leen ay tenues joxuñu leen paas joxuñu leen ñu lekk te ñoom ñoo def liggéey bi ba économiser loo à la ville pour le 60 millions. waaye nag dafa am lu ñu ci war a yokk mooy bu ngeen seetee constitution service civique communal bi on a l'impression que xale yu jigéen ñi ñoo ci ëpp foofu. ana xale yu góor Ziguinchor yi xam nga topp ci nawetaan bi baax na lool aw ma ci problème topp ci yeneen ak yeneen am na ci lool solo mais nag kenn ku nekk war na xalaat lan laa war a mën a defal sama commune c'est extrêmement important. Et donc tey am nañu lu mat 200 à 250 volontaires waaye gëm naa ni bi ñuy lancer activité bi suñu objectif mooy woon atteindre 3000 volontaires de la ville de Ziguinchor. may dellu lancer appel à cette jeunesse là def leen ko pour Ousmane Sonko def leen ko pour le conseil municipal. Vous le faites pour vous-même, pour votre cadre de vie, pour votre ville, parce que notre objectif, c'est que si nous avons référence, waxuma ci Sénégal, waxuma ci Afrique, waaye ci àdduna, ñu mën a citer Ziguinchor parmi les villes les mieux tenues du monde. Deuxième point que je vais aborder, toujours c'est dans la même veine, parce que nit ñi dégg nañ ne am nañu joxe. am na ay citoyens yu joxe am na ñoo xam ne duñu waa Ziguinchor joxe nañu. Il faut ñu poser la question pourquoi nit ak alal ni mu neexee pourquoi les gens se lèvent pour dire man lii yëkkati naa ko mënoon na ma jëriñ mais je préfère donner pour mu servir à la collectivité. Et loolu dafa nekk un réflexe pour chacun et chacune d'entre nous. moo gën toog rek naan pourquoi defaluñu ko waaw forum bu ñu ne la monsieur le maire canal bi il faut nga wax ci mais est-ce qu'on se pose la question de savoir qu'est-ce que nous faisons
pour que la mairie puisse faire le travail. Je me permettrai de remercier M. Samba Mbaye, professeur d'université, professeur d'économie à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. yëkkati na 10 ordinateurs portables yu bees tàq, un lot ba pare yëkkati waat 1500 pieds de cocotiers yoo xam ne ay pépinières la. On est en train de les entretenir pour que ñu mën a def ko en bordure de route dans le cadre de l'embellissement de nos artères. Monsieur Samba Mbaye a promis à la ville de Ziguinchor d'ici le mois de janvier entre 500 et 1000 foyers améliorés nga xam ne dina dimbale jigéen ñi ci togg bi, dina tax ñu wàññi déforestation bi, mais avec moo ëpp impact qualitatif ci environnement bi. Voilà un digne fils de Ziguinchor que nous remercions au nom de toute la population. Monsieur Khoureychi Thiam waa Mermoz la du waa Ziguinchor, basketteur international, waaye en tant que sénégalais te gëm li ñuy def te bëgg ñu réussir modèle bi ñu bëgg a def fii ba nga xam ne day doon en miniature loo xam ne moom la ñuy projeté ci li ñu bëgg a def ci Sénégal, moo tax mu yëkkati un lot d'équipement de matériel sportif. defe naa projeté nañ ko léegi nga xam ne xaalis bu bari lay jar, lii mu may ko Casa Sport, lii mu jox ñu ko pour ñu jox ko xale yi, waaye andi na matériel bu bari pour rajo municipal bi, ay caméra yu bees tàq, ay drone de dernière génération, ay micro. Donc monsieur Khoureychi Thiam def na aussi un programme pour ñu réhabiliter le terrain basket bi nekk fii Pedro Gomes pour qu'il soit aux normes internationales ak benn parquet boo xam ne États-Unis lañ koy jëlee. Nous remercions donc monsieur Khoureychi Thiam au nom de tous Ziguinchor. ONG Future Vision di ay jeunes de Ziguinchor très engagés ci lépp loo xam ne pour nettoyer dëkk bi. dem nañ ba ut seeni tricycle, amoon financement de la coopération allemande, di dugg ci quartier yi gën a difficile di jël mbalit mi di ko génne di ko yóbbu Mamadoro au niveau du dépôt. ñoom it yëkkati nañu un premier lot de 200 poubelles yu ndaw ak 1000 yoo xam ne ñu ngi ñu koy bëgg a jox pour ñu yóbbu ko dans les écoles, parce que dañu bëgg les enfants depuis le bas âge ñu initier leen aux questions environnementales. Les poubelles bi ñu war a def loo xam ne plastique la du bokk ak poubelle bi ñuy def li nga xam ne kayit la, ñu teel ci former les enfants ba bu ñu mel ni ñun seeni baay nga xam ne ku lekk banaana sànni ci mbedd mi, ku yor sa mbuus sànni. Il faut ñu teel a initier les enfants ces questions environnementales. Donc nous remercions également cette ONG. Organisation Collaboration Santé Internationale du Canada ñoom it ñu ngi leen di remercier parce que jox nañu la ville de Ziguinchor du matériel médical boo xam ne bi ñu ñëwee fekk ko fi mu nekk en cours, dama woo suñuy nit yu nekk Canada ay médecins may leen ñun mënuñ cee dugg tant que demu leen ngeen xool ba xam lu mu doon. waaye nee nañ ma c'est une valeur minimum de 200 à 250 millions ci matériel médical boo xam ne may nañ ko la ville de Ziguinchor. Tout ce qu'ils nous demandaient, c'est de payer le transport et nous avons pris toutes les dispositions pour payer transport bi ba matériel bi dans les tout prochains jours sera à Ziguinchor pour ñu mun ko jox les postes de santé, les centres de santé, mais également, même si c'est pas de notre compétence, monsieur le président du conseil départemental, les hôpitaux comme l'hôpital régional et l'hôpital de la Paix. Alors ki doon présenté wax na ko,
Moi, j'ai donné en tant que citoyen, je n'ai pas donné en tant que maire. Et en tant que citoyen, jox naa la commune de Ziguinchor un lot de matériel médical. Jox naa Ziguinchor parce que bi ñu ñëwee on s'est rendu compte que suñu service technique yi le service de la voirie soo leen yónnee ne leen dem leen defaral ma liggéey tel ñu ne la monsieur le maire amuñu sax marteau bu ñu demee daaj amuñu scie amuñu gant amuñu dàll amuñu il y avait absolument rien au niveau du service technique communal. ñu ne nag am na loo xam ne maire bi mun na ko waaye suñ ci munee dara dinañ ko def et c'est pourquoi nous avons mis à contribution beaucoup de citoyens sénégalais d'ici et de la diaspora pour dajale li ñu jëndee matériel boobu nga xam ne mat na une valeur de 6 millions de francs pour équiper totalement les services techniques parce que li ma bëgg man dégg ngeen temps yële taw yu fort am na ay kër yu daan woon j'ai dit sama service technique yi je préfère dem jëndi tool jëndi bois yóbbu service technique yi parce qu'on a un atelier menuiserie on a un atelier électricité on a un atelier mécanique balaa may dem fay ci biti ñu facturer ma lu cher am na liggéey yoo xam ne mairie bi war na mun a am les compétences techniques pour les faire et c'est pourquoi il est bon d'équiper les services techniques. jox nañ aussi du matériel topographique parce qu'à chaque fois que je dis au service technique dem leen jaabir wala dem leen Lindiane bu ma faites la situation topographique ngeen andil ma plan yi ils me disent monsieur le maire amuñu matériel topographique amuñu station Total pour pouvoir faire le travail il faut ñu dem naxante ak waa CADAS et c'est pourquoi on a cherché ce matériel qu'on va donner également à la mairie à titre gracieux. On a aussi des bacs à ordures yu mag yi de contenance de 1000 litres yooyu on va les déployer dans les marchés et à la gare routière. Ça c'est ce qui fait partie des dons yoo xam ne joxe nañu ko mais à côté des dons on a mis à disposition du matériel boo xam ne dañ koy may plus tard la mairie mais dans un premier temps on met à disposition bokk na ci matériel yooyu quand on est arrivé ici amul benn à ordure les bennes tasseuses là bu Ziguinchor bu fonctionnel buy daw ñaar lañ ci fekkoon que les Espagnols la commune de Vic avait donné à la commune de Ziguinchor benn bi accident la il n'est plus fonctionnel beneen bi su dawee benn fan ñetti fan yi day taxaw on dépense beaucoup 1 million pour réparer 800 000 pour réparer ça ne marche pas et il se trouve que la commune de Ziguinchor dafa am une convention avec l'UCG UCG moo war a ramasser mbalit mi dans les quartiers et la commune doit ramasser les ordures ci marché yi les 5 marchés et la gare routière mais soo amul benn camion bu mun a ramasser comment tu vas ramasser ñu ne donc il faut ñu jóg si et c'est pourquoi j'ai mis à contribution beaucoup de Sénégalais léeg-léeg nit ne le maire il est souvent à Dakar je peux rassurer les Ziguinchorois et Ziguinchoroises que su ma nekkee Dakar li may liggéeyal Ziguinchor moo ëpp fuuf su ma nekkee Ziguinchor tout le matériel que vous voyez là vous savez que ça ne coûte pas 1 million ça ne coûte pas 10 millions ça coûte beaucoup d'argent lu ñu lijjanti la yéeg suba ak ngoon pour mën a andi des bennes à ordures parce que ma vocation wala li ma yéene mooy bëggatuma mbalit fanaan ci marché wala ci gare routière ici à Ziguinchor
moo tax ñu commandé bac à ordures yi. Vous avez vu lors de la semaine du citoyen bi ma demee fii marché Baneto bi ma demee fii marché Saint-Maur mais commerçant yi ñoom ak sax yi ñëw dëkk avec une odeur boo xam ne nit mënu ko noyyi et ça nous a révulsé may wax ñépp ni bis ni ki tey bu soobee yàlla mbalit dootul fanaan ci marché yi dootul fanaan ci gare routière yi dootul fanaan ci quartier yi parce que avec la collaboration de l'UCG ak li ñu andi dina mottali loolu. andi nañu aussi benn camion benn de 30 tonnes parce que dañu gis ni xale yu jàmbaar yi di service civique saa ñu liggéey ba pare war a dégager affaire yi dañuy am problème mu camion bu ko yóbbu. Désormais, ce problème est réglé. Moo tax ñu andi camion de 20 mètres cubes pour qu'à chaque fois quartier bu bëgg a def set setal andi woon nañu fii des lots d'équipement ay brouettes ay pelles ay loolu yépp la mairie n'a pas sorti un franc ñoo ko dem lijjanti andi ko tey boole nañ ci lii am nañu yeneen yoo xam ne mi ngi ñëw ay tricycles yoo xam ne pour les jeunes du service civique la ak suñu partenaire ñuy liggéeyal mais andi nañu déjà un camion mooy camion benn bu ndaw bële c'est exclusivement dédié au service civique pour que xale yi mën a liggéey dans de très bonnes conditions sans pour autant ñuy am yenn gàllankoor yi. andi nañu aussi un véhicule pick-up pour la perception municipale. C'est le lieu pour moi me remercier et féliciter monsieur le percepteur municipal Mamor Diarra qui fait un travail extraordinaire, qui anticipe, qui se bat tous les jours pour que Ziguinchor mën a recouvrer des recettes mën a moom boppam. xam ngeen ni jamono ji presque toutes les communes du Sénégal sonn nañu parce que état bi versé gul fonds de dotation bi ak fonds d'équipement bi mais Ziguinchor am na autonomie de fonctionnement am mi ngi fay ay salaire am mi ngi gérer ak activité am grâce à l'engagement et au dévouement de monsieur le percepteur municipal Mamadou Diarra. J'espère qu'on ne va pas nous l'affecter très rapidement et qu'on le laissera continuer l'excellent travail qu'il fait. andi nañ aussi parce que ñun dañoo bëgg ndaw ñi particulièrement ren diggante bi ñuy jël mairie bi ak hivernage bi dafa gàttoon pour ñu préparer un programme mais nous voulons lancer cette jeunesse-là vers des activités et particulièrement l'agriculture dinaa ci dellu si su ma ñëwee ci entente départementale bi moo tax ñu commencé équiper en matériel agricole li ñu andi c'est un premier tracteur mais ñaan nañu yàlla andi beaucoup de matériel agricole bu ñu paree en collaboration avec les communes rurales yi nga xam ne mën nañu mettre à disposition des terres parce que vous savez bien que Ziguinchor amul suuf ñu mën a jël jeunes yi après les avoir formés financer leen ñu bàyyi toog beeg naan ataaya bi dugg ci àll bi bay am lu ñu yóbbu seen kër. andi nañu aussi on l'a dit tout à l'heure loolu yëpp nag dafa nekk ci suñu programme dama bëgg a fàttali Ziguinchor que ñun duñu maire boo xam ne dañu ñëw rek ne fal lañu dañu ñëwoon ak programme boo xam ne dañoo toog jël suñu temps liggéey ko gis ngeen économie sociale et solidaire bi moom laay ñëw aborder bi ma ciy liggéey dama dem gis président Khalifa Sall parce que en tant que ancien maire de Dakar am na lu bëri lu mu ci liggéeyoon te boobu jamono Barthélémy Dias nekkagul maire ma dem gis ne ko il faut nga boole ma ak ñiy def loolu ci mairie bi ci la ma boole ak madame Aminata Diop. On a beaucoup travaillé pour préparer le volet économie sociale et solidaire qui est dans le programme Burok kon dama bëgg ngeen xam ni
li ñuy def nii yépp dafa tënku ci un programme qu'on avait présenté aux Ziguinchorois. Et je peux vous dire que chaque élément de ce programme sera appliqué durant ce mandat bu soobee Yàlla. Et c'est pourquoi ci programme bi dama ne woon bëgg nañu am une unité boo xam ne ñun ñooy defar suñu bopp suñuy pavé suñuy briques ak yeneen parce que xam nga lan moo tax loolu am solo. D'abord, on va prendre des jeunes et on va commencer par ces jeunes volontaires. Au moins ils seront formés. Au moins ils seront formés à un métier. ñii dinañu jàng naka la ñuy fabriquer ñii dinañu jàng naka la ñuy defee pose bi. Au moins ils seront formés à un métier et ils seront rémunérés. waaye avantage bi mu am aussi cette pondeuse avantage bi mu am mooy xam ngeen defar tali dafa cher ba pare léeg-léeg doo ci am loo bëgg am na ay chantier yu fi fekk ñi ngi wax léegi tronçon bi jàll devant l'église de Tilène. L'entrepreneur a plus d'1 an de retard. Keroog laa dem Dakar rencontrer AGETIP et j'ai demandé à ce que le contrat soit résilié parce qu'on ne peut pas travailler dans ces conditions. moo tax à partir de maintenant li ñu mënul def dinañ ko def ay marché lancer appel d'offres yi sélectionner des entreprises mais lépp lu ñu mën a defal suñu bopp. Je veux que Ziguinchor ait de belles places publiques mu am fu ñuy féexloo avec des jardins, du gazon, des arbres, mais également des parties yoo xam ne dañ koy pavé avec des bancs publics. Ça, on peut le faire par nous-mêmes. Ça, on peut le faire par nous-mêmes. Avec l'accompagnement technique de nos partenaires, comme l'AGETIP, comme l'AGEROUTE, comme l'ARD, on a des partenaires qui ont toute la technicité qui vont nous accompagner. te bu ñu ko defalee suñu bopp ça va nous coûter beaucoup moins cher et c'est pourquoi on s'est beaucoup battu pour am cette pondeuse d'entreprise de pavés, de briques et de ourdi parce qu'au-delà wax nañ leen ni ren on a budgétisé 100 millions pour la clôture des écoles mais suñu amee suñu pondeuse qui peut faire 3000 briques par jour au lieu de 100 millions peut-être que ça va nous coûter 50 millions et c'est ça l'avantage d'avoir ce genre d'outils. Et tout ce matériel est aujourd'hui disponible à Ziguinchor. On l'a exposé ici devant vous. Le mënul ñëw andiwuñu ko fii mais sachez que c'est le début d'un cycle. lépp lu ñu yóotu am nañu yéene taxawal une centrale à béton boo xam ne dinañu permettre ñu def production industrielle pour suñuy pavé yoon yi ak yeneen am nañu de grands projets pour Ziguinchor. Monsieur le secrétaire général les a exposés mais am na lu mu exposé wul. Par exemple le programme Ziguinchor Ville Lumière la ñu bëgg ñun et on est en train de travailler pour lancer un grand programme pour jënd des centaines et des centaines de lampadaires solaires pour que tous les quartiers de Ziguinchor soient éclairés. Et dans ce programme dañu bëgg a def li ñuy wax l'équité urbaine. Xam ngeen da ngeen dégg équité territoriale mooy diggante communes yi mais dafa am équité urbaine. Soo ñëwee ci dëkk da ngay gis ni quartier yi tolloowuñu donc am na quartier yu gën a avancé yi ca des donc suñuy commencé quartier yi nga xam ne ñoom la ñu fàtte woon lu mel ni Jeefaay, Koboda, Jaabir, nu mu tudd Lindiane Palmier etc. quartier yooyu ñooy prioritaire ci suñu programme Ziguinchor Ville Lumière. mais suñu waxee lii waxuñu ko pour nit ñi ne le maire est en train de faire wala le conseil municipal. li ma wax nii mooy li neex ci wax ji léegi nag dinaa wax li nga xam ne moo dul neex ci wax ji
parce que ay nit bu ñu bokkee ay mbokk dañuy waxante dëgg ay mbokk dañuy waxante dëgg yéen population de Ziguinchor est-ce que vous pensez que man je suis un milliardaire wala un millionnaire Sénégal yëpp xam nañ ni awma xaalis su ma demee dem seeti ay nit te ñu ci ëpp sax duñu waa Ziguinchor wax leen sama yéene ne il faut ngeen jàpp ci ñooñu yëkkati seen alal dugal ci ba ñu mun a andi lii yëpp man en tant que maire de Ziguinchor su ma nee du ma jël salaire u mairie bi musuma jël dërëm ci mairie Ziguinchor du salaire du carburant amul dara loo xam ne dama koy jël ci mairie Ziguinchor te lu ma am du ma xaar mairie bi su amee problème damay def lan moo tax ngeen foog may def loolu est-ce que da ngeen jàpp ni jaay njomma njaaw la wala dama am lu bëri est-ce que vous savez pourquoi je le fais? Je vais vous dire pourquoi je le fais. ñaar moo tax ma def ko on s'écoute, c'est très important. ñaar moo tax ma koy def bu ci njëkk mooy bu dee gënoo nit ñi gënoo leen ci juddu ëpp la leen jàng ëpp la leen alal waaye ñëw taxaw ne leen wóolu leen ma ñoom ñëpp daje wóolu la ne la yow la ñu bëgg a dénk suñu mairie bi waruñu laa gën a gore du dem ñaareel bi tax ma def ko xam ngeen lan la mooy nit ñi boo leen bëggee yóbbu fenn da nga leen di jiitu ci yoon bi nit ñi boo leen bëggee yóbbu fenn da nga war a njëkk a wane yow exemple bi moo wax leen nag fan laa leen bëgg a yóbbu moo wax leen ce que j'attends de vous. Est-ce que xam ngeen ce que j'attends de vous? Est-ce que yéen gëm ngeen ni Ziguinchor la koy defar ça va pas tomber du ciel d'accord nañu du ngeen xëy rek yàlla def nii rek Ziguinchor mel ni Paris on est d'accord lii defar Ziguinchor du état central moo koy defar d'accord nañu lii defar Ziguinchor du coopération décentralisée moo koy defar. lan mooy defar Ziguinchor lan mooy defar Ziguinchor j'ai pas entendu de waa Ziguinchor nag bu ci kenn xeeb boppam yéen waa Ziguinchor ñun waa Ziguinchor ñun ñooy defar Ziguinchor leneen luy jóge fële ñëw en complément naka la ñuy defaree Ziguinchor moi je suis le maire de Ziguinchor je suis à la tête d'un conseil municipal. nee naa leen man yoruma sama poos lu mën a defar tali Ziguinchor yëpp lu mën a defar espace public yi lu mën a defar école yi lu mën a defar poste de santé yi waaye loi daf ma may ne am na loo xam ne dafa war a jóge ci Ziguinchor waa bu ne mu lu muy comp ci poosam joxe ko buñ ko dajalee moo ñuy permettre ñu am lu ñu liggéeyee. bu leen kenn ndax de. gis ngeen tubaab yi ñëw fii am nañu Évreux ville d'Évreux bi nekk France dañu am coopération ak ñoom actuellement ñi ngi tabax dara fii tuddee ko maison d'Évreux ñooñu lu ñu fi andi dërëm bu ñu fi andi seen contribuable yi seen citoyen ñoo fay seen impôt mu dugg seen budget conseil municipal voté ñu ne am nañ lu doy ba ëpp bàyyi ñu comp ci tuuti dem jox waa Ziguinchor lan moo tax waa Ziguinchor mënuñu comp ñoom seen bopp pour defaral seen bopp. C'est extrêmement important parce que nag sénégalais dañu am jikko boo xam ne il faut ñu xoolaat ko mooy kenn ci ñun bëggul joxe li mu wax dëgg la
bokk na ci loo xam ne moo tax sénégalais yi bëgguñu joxe parce que question bi ñu war a laaj suñu bopp mooy pourquoi su dee sa village moo woote nga joxe bu dee sa communauté moo woote nga joxe bu dee daayira moo woote nga joxe bu dee église moo woote nga joxe mais bu dee état moo xam état central wala commune doo joxe parce que citoyen dañoo gëm ni li ñuy joxe gars yi dañ koy damm dugal seen poche dem dugal ko ci compte bancaire. fii nag ñun li ñu leen wax ku soxlawul salaire mairie soxlawul carburant mairie du moom mooy jël impôt gi di ko yóbbu feneen te tant que je serai maire de Ziguinchor muy agent muy conseiller ku mu munti doon ku fi jël 50 000 francs boobu moomu tribunal nga jël. moo tax ma ne leen pour dalal seen xel xam ngeen li may xaar ci yéen li may xaar ci population de Ziguinchor budget 2 milliards defarul Ziguinchor une ville de 46 kilomètres carrés 300 000 habitants 2 milliards mënul sax nettoyer les rues de Ziguinchor wax naa leen ni budget bi damaa bëgg mu egg 5 milliards minimum waaye pour mu egg 5 milliards il faut que chacun et chacune d'entre nous accepte di lamb poosam suñ ko nee fayal nga fay ma joxe ñaari exemple le receveur municipal bi ngi rey boppam temps yii dafa immobiliser Jakarta yi y a 7000 Jakarta à Ziguinchor xam ngeen lu ñu laaj Jakarta yi 100 francs par jour Jakarta bu nekk lañ ko laaj ci commune bi mooy 100 francs par jour loolu dafa bëri lan moo tax duñ ko fay te pourtant bëgg nañu daw ci tali yu baax ah bëgg nañu daw ci tali yu baax mais tali yooyu la ñuy fay ñoom ak keneen li muy fay la ñuy dajalee pour def tali commerçant yi sama mbokk commerçant yi dinañu defar marché yi de wax nañ leen ci programme bi dinañ tabax ñaari marché yu bees marché au poisson fii Budodi ak marché aux produits agricoles parce que bëggatuñu marché bu got bii ñaanuñu ko yàlla waaye bis bu fi dara amoon lakk lu mel ni lakk njaaxum am marché boo xam ne bouche d'incendie sax gars yi dañ koo jaay def ko ay cantine marché bi man maa ngi doog a xam ni amoon na parking yëpp dagg nañ ko def ko cantine loolu duñ ko nangu gouverneur bi ñuy wax dina fi jógee bu soobee yàlla waaye balaa ñu koy def dañoo bëgg a def ay mesures d'accompagnement moo tax ñu ne nañu njëkk a génne ci budget commune bi tabax ñaari marché yu bees waaye marché yi fi nekkoon te nekk situation bu doy waar moo xam Baneto ti leen visité ñaar ko keroog marché Gumel bi nga xam ne musul opérationnel marché Ngelaw ñu defaraat ko ba marché yi baax bu boobaa nag dinañ ne commerçant yi marché bu got lii moo fa xaj la fa xajul yépp dem leen ngeen déployer wu ci yeneen marché yi mais nag ñuy réclamer de bonnes conditions nee naa leen yéen a tax ñu ut oto yi bokk ngeen ci yéen a tax ñu commander des bacs à ordures yuy jóge Chine di ñëw waaye lan moo waral keroog wax naa ko ci conseil municipal parce que am ngeen des commerçants qui sont dans le conseil ñu ne waaw ñun dañuy harceler da ngay ñëw rek ñu tëj sa magasin 50 000 bi il faut nga fay ko 50 000 toute l'année laaju ñu leen lu bëri de 50 000 toute l'année ku ci amoon ngénte vendredi prochain génne 800 000 nañu waxante dëgg kon li ñu bëgg ab réew waa réew ma ñoo koy tabax bu ay malaaka ñoo jógee asamaan ñëw tabax Ziguinchor le maire n'a pas des milliards dans sa poche pour faire le travail yéen yéenay jox maire bi li ngeen mën a exiger maire bi mooy na am gis-gis bu leer waaye na dugal xaalis bi fi mu war a dugg te bu soobee yàlla ñun dinañ ko def moo tax c'est ce qu'on attend de vous di wax nag ni soo gisee lu bëree bëri nit ñi sawaruñu ci joxe wax nañu lu tax waaye bokk na ci li tax tam nit ñi bëgguñ joxe mooy système bi dafa diis il faut ñu oyofal système bi lu ko mooy rek nit ñi dañuy ut ay système parallèle te fii Ziguinchor nag ñooy xalaat ces systèmes parallèles ndax lu mel ni Touba ca kanam ku gis lu baax da nga naan lii baax na
bu état meloon ni mu war a mel peut-être Touba ca kanam du am waaye dëkk ci dëkk yaraw fa màggee fa chaque fois les mêmes problèmes su tawee ñu ne inondation ndox bu baax mënul am assainissement amul keroog bi ma demee màggal Touba ñu dem seeti ki nga xam ne mooy responsable moral Touba ca kanam sur plus de 2 kilomètres une route bien goudronnée depuis foofu ba hôpital ba Touba ca kanam moo ko financé defar ko goudronné ko avec li mu war a am yëpp. donc suñu naree continuer ñu ne service des impôts et domaines pour mu recouvrer impôts yi doy na waar parce que seen procédure dafa diis receveur percepteur municipal quelle que soit sa volonté il a des problèmes. On va lancer les mêmes systèmes que Touba ca kanam et d'ailleurs prochainement dinañu jël des jeunes des femmes et des hommes fii à Ziguinchor yóbbu leen ñu dem xool modèle boobu càmbar ko bu baax ñu ñëw xool comment on peut le répliquer ici pour am ay résultats yu gaaw a gaaw. wax nañu tamit ci li am solo ci li ñu dajale fii tey mooy économie sociale et solidaire muy un élément important du programme Burok. dama bëgg ngeen xam ni cette partie du programme c'est pas seulement la commune de Ziguinchor. Monsieur le président du conseil départemental de Bignona wax na ko. Nous avons ici tous les présidents de conseil départemental ñoom ñett ngi fi. Nous avons presque tous les maires de la région. may rassurer tous les maires. Programme bi amul coloration politique. L'essentiel des mairies suñu coalition moo ko gagné woon. Sur les 30 nu mu tuuti gagné nañu les 22 ou les 23. Mais dama ne programme bi ça n'a pas de coloration politique et c'est pourquoi nous tendons la main à tous les maires qu'ils soient de tel parti ou tel autre parti, c'est pas notre problème. Ici, nous avons le maire Ousmane Diatta qui est le maire de Santhiaba Mandiaga. Il a été élu sur une autre liste. Mi ngi fii ci tente bi parce que il est partie intégrante du programme bi nga deuxième partie Burok bi muy le mandat territorial boo xam ne les 30 communes de Ziguinchor de la région de Ziguinchor sous la supervision des 3 départements ñoo ko war a piloter pour l'intérêt des populations de la région de Ziguinchor. Et c'est pourquoi ce programme est important. Madame Aminata Diop defal nañu un excellent exposé. Defoon naa ko bi may présenter sama programme. Le jour d'aujourd'hui, le plus important, vous savez c'est quoi? Mun nga ne dama bëgg a encadrer. Parce que le premier élément de l'économie sociale et solidaire mooy fexe ba nit ñi nga encadrer leen. Ku xamul nu ñuy entreprendre soo ko joxee 100 millions tout de suite. 2 mois plus tard soo ko nee ana 100 millions yi xamul fu mu dugg. Faut nga former ko à l'entrepreneuriat. Jox ko des outils de gestion, de management, des outils élémentaires de tenue de comptabilité. Moo tax ñu ne dañuy taxawal la couveuse d'entreprise nga xam ne mooy former. ñu ne beneen bu am solo boo former nit ba pare nga koy dogal nag dinaa la jox financement. On va commencer par des financements moyens. Waaye dañu fekk déjà mu am une base. Ces braves femmes-là, ce qu'elles font mais ñi soxlaatuñu formation xanaa peut-être mise à niveau rek di actualiser seeni connaissances mais man de tey su ma amoon 200 millions jox leen léegi te xam naa ni dinañ ci jur loo xam ne dinañ ci liggéey loo xam ne ça sera l'équivalent de 1 milliard. Donc on a une base mais li ma ci gën a jaaxal mooy bis boo bëggee liggéey ba xool yan association ñoo fi nekk di def liggéey tu n'as que des associations féminines. Où sont les hommes? Wanuñu ma benn association d'hommes buy def de la transformation de particulièrement nag la jeunesse. Man du ma leen raay de parce que man du ma maire du ma politicien. Votel nga ma wala voteloo ma c'est pas mon problème. li ma war a wax dinaa ko wax su ma jàppee ni lii mooy dëgg. Les jeunes
ou certains jeunes, je vous parle en tant que grand frère, ne le prenez pas mal. Ni may wax ak sama rak mo bokkal ndey baay lay wax ak yéen parce que je vous veux du bien. xoolaat leen seen bopp toog ataaya dem nawetaan topp kankurang yi léegi sax depuis quand fii à Ziguinchor ñun on a grandi ici dañ doon dugg ci àll bi dem uti ay faara defar suñuy jàpp dem uti saaku peinture def ci sal mais c'était strictement culturel bakkan mus see rot kenn mus see gaañu. maintenant kankurang affaire bandi la ku nekk yor jaasi ngeen di jamante ba ay bakkan di ci rot loolu ban njëriñ la amal Ziguinchor. nawetaan 12 mois sur 12 nawetaan nawet la après nit ñi dem liggéey kuy jàng ku yor métier dem métier. gis ngeen li def la différence entre les peuples mooy lan peuple bu la gën a avancé xoolal ban relation la am ak liggéey. boo demoon dëkku tubaab bi tey boo demoon Allemagne wala nga dem Italie wala France wala nga dem États-Unis boo demoon dëkk asiatique yi demal Chine demal Japon tu te dis ñii est-ce que ay machine lañu wala ay nit lañu amuñu temps duñu toog tout le temps ñu ngi dox di liggéey fii rek ngay gis nit ñi ci grand place yi ñu teg ataaya boo waxee ñu ne grand bi daf ñuy sabo daf ñuy xas ko dama bëgg ensemble ñu jël engagement changer nos mentalités. parce que lépp du jóge ci état lépp du jóge ci commune am na loo xam ne ci yéen lay jóge ce que ces braves femmes font ñenn ñi seen yaay lañu dañ leen di bàyyi ci kër gi dem ñëwaat fekk leen ci kër gi dañoo bëgg on va se battre pour mettre en place des moyens pour yëkkati de l'argent pour constituer un capital bu ñu paree jeune bu bëgg a formation dinañ la former boo ci paree nag dinañ la jox financement accompagner la nga dem liggéey. C'est ça l'économie sociale et solidaire et c'est ça que nous voulons faire avec vous. madame Diop madame Aminata Diop wax na ko mais Dakar est-ce que xam ngeen ni capacité bi am potentialité bi am fii Casamance amul Dakar pôle urbain la fii nag àll baa ngi ne yembalal lépp nga fiy ñor. man li may wax gars yi toujours quand je dois rentrer quand je dois repartir maintenant à Dakar dafa mel da nga ma yëgal dëj quoi parce que su ma ñëwee fii ñu dem jël jën bu bees tax toggal ma kaldu bu baax nga lekk ba suur xam nga loolu amoo ko Dakar de soo paree ñu jël suñu banane cochon yi nga xam ne fii lañ koy defee wala liy ñor fii mango yeeg ñoom seen nga lekk ba suur ñu defal la chaque jour su ma añee su ma reeree gis nga jus de la carte bi nga xam ne léegi gars yi am na ñu koy def en bouteille moom lay naan tout ce que je bois ce que je mange fii laa koy jëlee et c'est du produit frais loolu fan la am ci Sénégal et on nous dit que ñun ñoo bokk ci les 3 régions les plus pauvres du Sénégal et vous l'acceptez loolu il faut mu jeex mais pour mu jeex fu muy commencer mooy ñun ñëpp ñu tegaat suñu bopp ni mbir mi liggéey rek moo ko yor liggéey suba liggéey ngoon bu ma kenn ne ñun Jakarta rek la ñu mën a def déedéet nous mettrons en place ce qu'il faut ce qui fait que la journée d'aujourd'hui nous lançons l'économie sociale et solidaire. J'ai dit que je suis très fier de cette jeunesse. La jeunesse que nous voulons mooy ñii service civique bi la jeunesse que nous voulons c'est monsieur Goudiaby qui a créé cette machine-là qui marche avec de l'énergie solaire nga xam ne tey ça va nous permettre de désensabler te duñu fay courant te du jël lu bëri ñu ngi nii c'est devant vous. Ça c'est un premier prototype su dul dara sax dañu war a encourager la créativité et l'inventivité. C'est cette jeunesse-là que nous voulons mais li ëpp solo ci économie sociale et solidaire bi tey parce que suñ ko def rek on rate la journée noo am yéene si tu n'as pas les moyens du dem moo tax may lancer un appel à tous les Ziguinchorois d'ici et de la diaspora xam ngeen nag su ma waxee diaspora bu leen ko jël à l'échelle du Sénégal da ngeen koy jël à l'échelle de Ziguinchorois bu nekk Dakar diaspora la ci ñun bu nekk Diourbel diaspora la
mooy nekkul biir Ziguinchor ki nekk Matam diaspora la ngay doog a ñëw nag ci ki nekk feneen ak feneen ci àdduna. Quand je présentais mon programme, j'avais dit que je veux lever 5 milliards pour le financement de l'économie sociale et solidaire. Niro nag lu bari de dama ne s'il y a 100 000 Ziguinchor a 300 000 habitants, mais il y a au moins 500 000 Ziguinchorois qui ne vivent pas à Ziguinchor. Si on a 100 000 Ziguinchorois yoo xam ne kenn ku nekk nee na man dinaa joxe 50 000 francs, même su dee dama ko war a joxe par tranche, on a 5 milliards. loolu mooy modèle Touba ca kanam. ñoom ay centaines de milliards la ñuy lever. Nous on vous dit avec 5 milliards ñu alimenter le fonds léegi ngeen gis suñu mën a liggéey dans la petite économie urbaine. fii soo wëree Ziguinchor koñ yi yëpp nag surtout les quartiers périphériques doo dem benn kër te gisoo ci gannaaw ñu def fa benn jardin di fa def soble di fa def salade di fa def kanja di fa def leneen. Mais c'est insuffisant parce que 52% dañuy consommer ci légumes fii Ziguinchor xam ngeen ni zone des Niayes lay jóge. loolu kooku wax du ko gëm madame Diop loolu xam naa ne xamoo ko woon. Avec tout le potentiel qu'on a, 52% des légumes qu'on consomme à Ziguinchor mi ngi jóge fële zone des Niayes. moo tax carotte cher fi supame cher fi ça coûte 2 fois plus qu'à Dakar. Alors que am nañu un potentiel pour le faire ici te ñu koy def dina leen jural koom-koom ba ñu mun a moom seen bopp. Madame Diop wax na ko l'économie sociale et solidaire objectif am bu njëkk c'est pas de créer du profit, c'est pas d'avoir des bénéfices yu rëy. Objectif am bu njëkk mooy lutter contre l'extrême pauvreté et la pauvreté. mooy fexe ba apiculture mi ngi fii mooy yar yamb di defar lem. Ostréiculture mi ngi fii nos mamans sont très braves yoxos beeg paañ beeg yépp ñoo koy dem jëli ci géej. Le maraîchage mi ngi fii le maraîchage mi ngi fii ak yeneen jardinage bi, le commerce, l'élevage, l'aviculture, la pisciculture yooyu yépp potentiel la ñu mën a def fii la Ziguinchor. Et si on lève le montant bi ma wax nii on va faire en un temps record des choses extraordinaires. Pour d'abord lépp lu ñu soxla ñu mun ko produire fii mais même di génne di jaay muy dem Dakar di dem Touba di dem feneen ak feneen. Mais le plus important c'est que dañuy dem vers la transformation. ñi li ñu def nii kuku bi pour ñi ñuy déglu à travers le Sénégal mooy salle d'arcassé ñun fii kuku la ñuy wax. salle d'arcassé yi Ziguinchor 80 000 tonnes moo fiy jóge chaque année Indien yi jël ko yóbbu ko ñoom Inde transformé ko foofu yóbbu ko Europe ak Amérique am ci valeur ajoutée. suñ ko jëndee woon 350 fii le kilo ñoom suñ koy jaay dinañ ci am 10 000 francs. ñun bëggatuñu loolu am moo tax on va aller vers des unités de transformation pour mën a transformer ici am le label respecter les normes internationales mais di génne la ñu soxla fii Sénégal la ci des ñu dem jaayi ko feneen. mais loolu c'est possible. Il est temps que nit ñi gëm seen bopp xam ni lu keneen di def feneen ñun mën nañu ko def fii waaye loolu ci gëm sa bopp rek la. moo tax le plus important pour la journée d'aujourd'hui yemul nag ci waa Ziguinchor ndax bëri na bi ma ko annoncé ba léegi bëri na ay citoyens sénégalais yu nekk fii ak yu nekk diaspora yoo xam ne ñi ngi may woo tout le temps ne ma kañ nga programme bi di commencer. ma yëgal leen ni nag programme bi commencé na tey ku dem ci site internet bi di nga gis les comptes bancaires ubbi nañu ñetti compte bancaire man maa def le premier virement parce que dafa am engagement bu mu jëloon te dinaa ko respecter. dinaa def à partir de demain le premier virement d'un montant de 1 million. bu soobee yàlla te dinaa respecter li ma waxoon ba matal montant bi ma bëggoon def te bëri na ñoo xam ne mën nañ joxe 1 million wala 5 millions wala 10 millions ña ca def ba ci yow étudiant bi mu coo ci de 50 000 francs c'est à la portée de tout le monde
soo amee sa 5000 dem def soo amee sa 20000 dem def ku dugg ci compte bancaire di nga gis lien yi moo xam ci ku dugg ci site internet bi di nga gis les liens soo buggee verser mu dem directement banque islamique wala mu dem ASEP wala mu dem Orabank boo cliquer lien bi dina la wax fooy jaar avec ta carte Visa wala Mastercard di nga mën a verser li nga bëgg a verser bu dee nag Wave wala Orange Money wala yéen itam am na beneen système bu nekk ci suuf boo xam ne boo ci duggee di nga mën a def sa contribution. Nous comptons sur tous les Sénégalais parce que li ma bëgg man mooy fii doon benn laboratoire ci idées yi nga xam ne moom la ñu am pour le Sénégal te gëm naa ni nit ñëpp jógee fu nekk nee naa fii région Sénégal yëpp nit bàyyeeku na fi yoon bi ni mu méttee nii yéen xam ngeen tronçon Gambien bi jaar nañ foofu jaar ci rang-rang yi ba egsi fii yéene googu ñu am noonu la ñeneen ak ñeneen nekk feneen am ko moo tax ñu ne programme bi ñu ngi ciy woo tous les Sénégalais. La ville de Dakar fait de l'économie sociale et solidaire avec 200 millions voilà madame Diop 200 millions buy tourner en fonds revolving mooy dañuy able nit ñi fay. Nous on a des ambitions plus grandes parce que potentiel bi am fii moo ëpp moo tax ñu fixer la barre ne suñu sañoon bëgg nañu atteindre les 5 milliards wala lu ko ëpp pour avoir une bonne base de départ et transformer la région, lutter contre l'extrême pauvreté, dimbali nit ñi jóge ci yenn situation yi avec de petits financements, de moyens financements, mais pour la transformation des financements plus importants. lii mooy solo bés bi tey moo tax bés bu am solo la ci Ziguinchor. Si les Ziguinchorois comprennent, si les Ziguinchorois nous suivent, parce que lii la ñuy xaar lii mooy ñun ni ñu gisee politique. Politique du dem fortaatu xaalis fexe ba ñu dénk la ay responsabilité nga dajji kees yi ñëw fii di nax nit ñi ak ay xaalis pour ñu voter la loolu du politique, c'est dépassé. Politique mooy andi ay idées am gis-gis am vision mais ñëw di ko appliquer waaye waxtaan ceeg population yi ba ñu comprendre parce que ku xamul foo jëm mënu la gunge. Est-ce que vous avez compris où est-ce qu'on va aller nous? Donc que chacun d'entre vous et que chacune d'entre vous joue pleinement sa contribution. te bu soobee yàlla bu ngeen ko defee vous saurez que vous n'avez pas fait pour Ousmane Sonko ni pour le conseil municipal mais vous avez fait pour vous-même parce que bientôt nit ñi dinañ jógee fu nekk naan maa ngi dem xooli lu xew Ziguinchor. xam nga jamono ji ñu bëri dañuy jóge fii ne maa ngi dem xool li xew Kigali parce que Paul Kagame ci diir bu gàtt jóge na ci guerre boo xam ne ñu ngi doon dóorante ay jaas yi daal di transformer Kigali ba mu nekk aujourd'hui le modèle le plus abouti waxuma sur le plan politique loolu beneen affaire la waaye li mu def ci wàllu gestion gouvernance ak économie ci un petit pays boo xam ne c'est à peine aussi grand que la région de Diourbel et de Kaolack réunis et où il y a 14 millions d'habitants mu def ci loolu ba ñëpp di dem di ko joxe comme exemple kon ñun suñu gëmee suñu bopp on peut faire mieux parce qu'on a plus de potentiel. Je vous remercie de votre aimable attention et je remercie également tous ceux qui ont fait le déplacement te wax leen nag ni na ngeen jàpp ci entente départementale bi parce que c'est seulement dans l'unité qu'on peut atteindre les objectifs que nous voulons. Merci beaucoup à tout le monde.